asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey jëmm ju tedd ji ma leen indil moom mooy ku ñuy wax imaamul Buxaari yi nag li tax ñu tuddee ko tur boobu mooy mu ngi dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax Buxaara fa la dëkkoon moom nag foofu la ganee àdduna ci weeru sawaal di tolloog 194 hijriya di tolloog 810 miladiya maanaam ci weeru tubaab ci dëkk bu ñuy wax Buxaara moo tudd léegi Ouzbékistan. moom nag baayam bi muy faatu dafa nekkoon xale kon moom dafa màgg ci girim yaayam nag moom moo ko yar yaayam it mooy ki nga xam ne moo ko soññ ci mu gën a bëgg li nga xam ne mooy xam-xam ak sàkku xam-xam. moom nag ki nga xam ne moom mooy imaamul Buxaara mu ngi tukki woon ci dëkk bu ñuy wax Makkatal Mukarrama ci bi mi am 16 ans ànd ak yaayam ak mbokkam mu ñuy wax Ahmad ngir def faratay aj ji ca foofu it fa la tàqalikoowee ak ñoom ñaar des foofee ca Makkatal Mukarrama ngir yokk li nga xam ne mooy xam-xamam teg ci des na foofu lu tolloog ci juróom benni at mu des foofu noonu nekk di dajale li nga xam ne moom mooy xadis yi ginnaaw gi nit tukkiwaat na ci yeneeni réew ngir dajale rek ay xadis ci mel ne Bagdad Kufa ak Dimashq ak Misra ak Xurasaan ak yeneen moom nag nekkoon na koo xam ne daan mokkal ak a farlu ci sàkku li nga xam ne mooy xam-xam ak di ko móol ak a bind. nee na it nettali nañ ne sax nag moom nekk na koo xam ne daanul bind xadis lu dul ne dafa jàpp julli ñaari rakkaa. moom imaamul Buxaari nag turam dëgg-dëgg mooy Abdullahi Muhammad bun Ismail al Buxaari loolu moo nekkoon turam dëgg-dëgg nga xam ne dañ koo dàqantalee dëkk ba mu dëkk. moom nag mu ngi faatu ci atum 256 sawaal ci weeru olof wala ci weeru arab di tolloog 869 miladiya maanaam ci weeru tubaab. moom nag imaamul Buxaari ñu ngi ko denc ci lenn ci village yi nekk ci fi ñuy dëkk bu ñuy wax Samarqand. bokk na it xew-xew yi gën a siiw ci jamonoom mooy ne buur bi nekkoon ci dëkk boobu di Buxaara dafa sàkk woon ci moom muy ñëw ci këram di jàngal ki nga xam ne mooy ay doomam di bàyyi ñeneen ñi ci noonu ca la bañee ba bu buur boobu daal koy génne dëkk boobu ca la waxee woon waxam ju siiw jëne ana la uzillul ilma wala axmiluhu ila abwaabi nnaasi man duma toroxal xam-xam te it duma ko gàddu jëmale ko ci buntu nit ñi. kon loolu la waxoon kon kii moom mooy imaamul Buxaari turam dëgg-dëgg di Ismaila Muhammad bun Ismaila al Buxaari radiyallahu anhu. kon mbokk mi yow mi nga xam ne seetaan nga vidéo bi bam jeex bul fàttee abonné jërë ngeen jëf wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.